Le directeur général Kassé. Directeur ah bien arrivé ah directeur Kassé ñëw na ci Grand Prix ak directeur yow nag vraiment kontaan nañu ah lii wane na ci mbooloo kus ci nga bokk doomu yaay Omar Ba Junior directeur Kassé alors vraiment kontaan nañu ci ñëw nag macha allah mon directeur. Omar Ba Junior noonu doog a si doog a si àndante directeur Kassé jigéen Ndakaaru ñëw tey ci culture moom bi nga xamante ni mooy Grand Prix Arc war a am tey suba ak jàmm incha allah bu neex yàlla fii ci hippodrome Loshan ñu def délégation bu am solo ñëw fekk suñu tey fii ci hôtel bi ci Porte Maillot ak délégation bi am yëpp à le grand Omar Ba Junior Omar Ba Junior ñëw na ànd ak directeur Kassé waaw fa kàlla macha allah def délégation bu rëy ñooy ci Grand Prix bii nga xamante ni mooy Grand Prix Accession ñooy ci Grand Prix bii nga xamante ni mooy Grand Prix Accession tombeeg suba incha allah dimanche fii ci hippodrome Loshan nga ñu ngi noonu di ci hôtel yi délégation bu am solo. nga ànd ak sa xarit sa doom de Omar Ba Junior sa xarit barki démb ci màggal Tuubaa gi daf ni yëkk si naar góor jox ko directeur Kassé ndaxte dama la gis nga nekk ci élevage di ci liggéey bu am solo rawat na ci wàllum course hippique barki démb bi ñu daw suñu Grand Prix da nga yëkkati teraanga ju am solo tax ni moo waral tey lii lépp teraanga ji ci yow la njëkkee moo tax sa diggante ak moom vraiment dinañ ñaan rek yàlla bàyyi leen yàlla yàggal leen fii dëgg yàlla sa taxawaay ci yoram rafet na moo tax moom it koo defal lu baax rek lu baax la ko mën a fay moom tamit moo tax mu invité la tey nga ñëw ci Grand Prix moom bi nga xamante ni ñun course hippique kenn ku ne yaakaar ku nekk kenn koo xam te ne propriétaire nga nekk ci course hippique rek ñaan nga yàlla am fas France ba mu def ci Grand Prix bi ndaxte ku ko amagul rek yaa ngi koy reeree vraiment mu nekk loo xam si ne ça me fait plaisir nga ñëw tey kontaan nañ ci bu baax docteur sa diggante ko war vraiment ñaari baata. voilà non c'est un frère loolu relation bu yàgg la entre famille yi. donc ñu def loolu rek di perpétuer loolu. bon lii nag moom occasion la lu bëri moo daje. donc naturellement nañ ci profité waale dund li nga xamante ne mooy suñu passion muy wàllu fas yi nga xamante ne gawar gi daal moom en tout cas yàgg nañ ci. xëy na peut-être à des niveaux différents. mais moom moom vraiment. jàmbaar la ci jàmbaar joo xamante ne nii dañ ko ciy ñaanal parce que fas moom c'est un animal noble. donc muy mbokk di xarit. ak di jàmm. waaw dañu ko simple la di taalibe Sëriñ Tuubaa. loolu tax dama ko gën ko jàpp. waaw
parce que ñun dañuy ànd ak nit pour ay fonction wala profession. taalibe Sëriñ Tuubaa bi mu doon. xam ne moom dañ ko fonk. dëgg xam na li may wax lu dëgg la ci moom. macha allah macha allah loolu lañ jiital ci lépp nag. waaw. macha allah tamit sant parce que yaa ngi def lu am solo ci kuuf. dëgg la lépp yow rek lépp yow la ma di ko seedeel docteur Kassé tey suñu mënee ñëw fii suñu liggéey yomb lépp moom moo ñu daggal béy moo ñu jël hôtel moo ñu jàppale tey ba ñu mën a am image yoo xam si ne instant bi fu ñu toll Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñi ngi béréb sàngam te loolu moo sabab délégation bi nga xamante ni moom lañu def tey ndaxte day nit bu ñu jógee ci réew def délégation demal réew moom ña nga xamante ni ñoo yónni war nañu xam ci lan lañu nekk saa su ne moo tax vraiment lii lépp ñu di ko def ngir bëgg sénégalais yi ak ñi nga xamante ni nekk ci course hippique ñëpp xam ne ñun kat jógewuñu fii ñëw France ndax ay fo déedéet dañoo ñëwoon ndax course hippique ndax lu jëmale course hippique Sénégal kanam ndaxte lu ñu xool fii ñoom lu ñu xool fii tey suñu demee dañ koy copier seen aaraay suñu gisee fii % bu ñoo jënd duñu ko jënd yóbbaale ko te loolu luy avancer le course Sénégal la luy avancer réew mi la loolu nag président Sall wax dëgg yàlla su ko dee def su ko xale yi dee def moom it wax dëgg yàlla gis na ko parce que ça ñoom war mel ni ak yow man docteur Kassé yéen a ngi ciy jàppale bu baax a baax pour loolu lépp wilaay partem fas la de ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet yi yéen ñu doon seetal gis ngeen docteur Omar Ba docteur Kassé ñu ngi nii doogaat si ñu fas yéene rek am na doo suba ak jàmm incha allah ci Grand Théâtre de Triomphe